ngeen jëf mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen balu àq ci leen ko baal. mu ngi fii ci pencum Ndar Fall fi nu baaxoo di ñëw at bu jot ci biir weeru koor gi pencum Ndar Fall nag buñ ko waxee mooy pencum Serigne Modou Abdoulahi Fall Ndar mu baax ma yàlla na nu yàlla taas ci barkeem. ci barke Serigne Touba yàlla wanale ko góoy juróom bu sell wa ci darajey Serigne Touba barke Cheikh Ibrahima Fall waaye di ñaanal ab xalifaam Serigne Cheikh Bintou Fall mu baax mi yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ak mbooleem ay rakkam ku mbokkal sëñ Modou Abdoulaye Fall rek ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér di siyaare Serigne Assane Fall sunu Serigne di sunu buntu ci kër gi nga xam ni liggéey bi heure buñ koy def rek ci loxoom la ñu sëñ bi teg tey nag ñu jaar ci sunu Serigne sunu soppe sunu baay sunu lépp muy Serigne Talla Ñang mu baax mi nga xam ne si ni léppam Serigne Modou Abdoulaye Fall la léppam Cheikh Ibrahima Fall lamp la su ko defee xam naa ni dañuy daal di indilaat ci taxawaayu liggéey bi nga xam ne si ni mooy seen xitma ndax borom Tuubaa dani bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati waaye foo ne weeru koor Baay Fall yëpp seen lépp rek mooy ndoguli fexe nun koy def at bu jot ñu di ko def xam naa ni sax par rapport dana ñëw ci daaw na meloon ak ren waaye li ñu bëgg nga gën coo fàttali rek liggéey bi fu mu toll nii ginnaaw bu ku tedd ki demee aljana doomam ju baax ji nekk fi muy sëñ Cheikh Bintou Fall naka lañ koy àndee ak taalibe yi rawatina ñi nekk bitim réew ca ñi nga xam ne si ni bëgg doonoo xam ci liggéey bi saa su ci nekk donc sax ñi ngi koy xam ndax téléphone yeeg fi ñu toll nii lépp jàppandi na waaye nga gënuñ cee dolliwaat bu baax rek Baye Talla. waaw moom day liggéey bi daa mel ni fekk Cheikh Abdoulaye Fall Ndar bàyyee woon su ma Abdoulaye Fall doom ju tedd joojee di taalibeem di soppeem da ko yokk ba mu ko jot lool nag bañu àndal ñëpp xam loo lii waaye kat fekk su ma Abdoulaye Fall bàyyee yàggut waaye ci at mu njëkk ma rek la si mu doon togg ci weeru koor yi seen Cheikh toggul ëpp loola ndax ki sampeg rek nii jamono yi sama Abdoulaye Fall dund ñu daa togg ceeb lépp li ceeb moom moo koy def monsieur Motal Ndiaye mii ba xam ne soppi nañ ko itam lépp lu soble lépp di pomme de terre moom moo koy def rek boppam yi am na ñoo xam ne seen cin lay pomme de terre lay soble lay diw lay ndawal ñoo koy def ci jamonoom ji kon gis ab taxawaayam ak ni mu organisé woo ay rakk yëpp nii laa bëgg doxal ko ñun ñëpp seet ko ak taalibe bi xam ne nii moom toor fakal la suñu ko defee ak yokkute dana am ak sell dana am nit ñu bëgg dana am ñu daal di jaar ci yoon woowee nga xam ne li mu war a toog di ko yóbbu ci kën Seex Jëmbu mi ngi koy def waaye kat suñ Sidi Mbàkke dana ko ay ndogu bis bu ne si Awa Mbàkke mosuñ fal dana ko yëpp ay ndogu bis bu ne bu këmtu jotaatee dana law ba kër Abdou Khadir dana law ba kër Sëñ bu dana law ba kër Saaliwu loolu yi dawul am ci mi ngi koy def lépp nag ci jëmmi si mu Abdoulaye Fall ji ak gëm gi mu ko gëm xam ak njàmbaaram ci kër sëñ bi moo tax loolu mu def ko ndoge njaareem yi nga xam ne daf ko daa togg par ajjuma yi muy si moom laay mi ngi ko bàyyee ci ay juróom fukki dab léegi suñu Cheikh yóbbu na ko ba ci ay juróom-ñeent fukki dab ba yotu téeméeri dab par ajjuma ju ne te fu kóllëre na ci njaareem it sa dabi kóllëre dana fa fekk loolu kon mel ni kon la suñ bàyyi woon ànd na ko ak rakam ak taalibeem ba loolu ma nga yokk waaye loolu nag sëñ bi moo mel noonu sëñ bi defoon sama tey ñu ne gàcceel na sama démb yàlla na barkeel ci darajey Seydina Mouhamed Baye Talla ñu gis ci kanam tuuti buñ toggee ndog yi nii xam naa pare na sax mel na ni dañ koy sëf yóbbu ko Mbàkke ca sëñ ba noppi door ko indi ci kër sëñ waaw xam nga ñun maam Cheikh la ñuy liggéeyal dana maam Cheikh la ñuy liggéeyal nag maam Cheikh moo santaane nii li mu leen liggéeyloo suñu ko liggéeyee ba mu sotti na ngeen ma ko andil ba ma xool ko ba xam lii mën naa dem sama sëriñ bi da si maam ba am ndéet waaw ñu ne ko sëñ bi ne ko doo ko bëggee toggin wi mun a nangam ak nangam laa ko bëggee sëñ bi santaane ko ñu di ko togg noonee kon nag day jaadu ci dem bi egg ci moom taaj ko ba mu xool ko loo xam ne lii am na ci lu mu ci kii
mu ne nii la waaye yaakaar naa ne na mu ko bëgg woon ba ñu ko waxee def nañ ko ñu koy njortam ba tax saa su ne dëkk yenu fii yut ko suñu ko yutee nag mu doon ñu wax ne dem leen nag yut moo nga nag sama sëriñ ba di si mën tax a Xaadimu Rasuul. jërëjëf yaakaar naa kon loolu leer na mu mel ni dégg nañ kàddug Baye Talla noonu ma ko waxee kon Baye Fall yi amuñu jot yàlla na leen yàlla wéral kàttanal leen ci darajey Serigne Touba ndax nag fi ñu toll nii ñoom bu ñu jógee ci lii rek dellu ci leneen ndax màggal gi mi ngi ñëw leneen a ngi ñëw ak liggéey bi nga xam se ni Serigne bi mi ngi leen koy sant waaye nag loolu lépp dañ leen ci ñaanal ak wér rek ci darajey Serigne Touba kon xam naa Baye Talla bala ñoo egg ci sëñ Assis kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki taalibe yi rawatina ñi nga xam ne si ni ñu ngi lay seetaan ci biir réew mi ak bitim réew mi fii ci Ndar Fall ci pencum sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. waaw soo gisee nag sëñ moom si wax loolu ba nga ko wax ba noppi nag dem sëñ Modou xam tax mu wax loolu yow sëñ Modou ko Fall déedéet mu ne waa ko Seera Fall bëgg sëñ Bamba dong la ñuy déglu lu sëñ Bamba bëgg lu ne dañ ko def moo tax ma ne xas jébbalu ci Baye Fall yi kon nag léegi lañ tàggatoo rek moo di xanaa ñaan nag suñu kilifa yi yàgg suñu kanam lool te mag wér ñu yàgg seen gannaaw luñ sant ñu def ko te ñun murid yi ñu gën a lax saa gën a góorgóorlu ndax kat koo gis ku ne am na kilifa kilifa ku mën kilifa nag moo jafe waaye koo gis muy dem am fii ne tey jii mala yi sax bu ñu dox sax am na njiit am na njiit kooku nee na seen kilifa est-ce que ñun doomu aadama yi gannaaw na ñun am nañ kilifa gu mat kilifa fii ak fañ jëm sa borom sédduñu ko nañ leen gën a góorgóorlu doole ci luñ góorgóorlu woon yokk sama laxasaay def luñ man bu dee wàllu àddina nag defal la nga man wax la nga xam fekk na àddina rek ka tax ngay def defal la nga man def la nga mënut defal la nga man wax la nga man fekkee nag yàlla saa borom nga liggéey nag defal la nga man ba mu jeex tàkk yóotu la mënut saa borom ngatunu la waaw kon nag loolu yi yàlla ko si bi defal di ñaan nag seex yi nga xam ne Seex Rafal da leen a seexal bàyyi leen fi ak ñi nga xam ne leen gërëm bàyyi leen fi ñun ñëpp ku nekk laxasaayu ku ci nekk fa nga nekk saab siyaar ak saab nuyoo fekk na la fa ak sama ñaan di sàkk ci ñoom itam ak ñaan ñu defal ñu ko ci doole maam Cheikh Fall. def Baye Talla Niang ñu ngi lay ñaan la yow it yàlla may la fan wu gudd yàlla nañ fi yàgg ñëw at yu bare bari yàgg la fee fekk ci darajey Sëñ Tuubaa kon mbokk yéen ñu di seetaan ni ñu ko waxee woon rek ñu ngi fii ci pencum Ndar Fall kër sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar mu baax ma yàlla nañu yàlla tas ci barkeem wax naa ko léegi di ñaanal Serigne Cheikh Bintou Fall ak ay rakkam mboolem ku mu bokkal sëñ Modou Abdoulaye rek ak i taalibeem ak seex yi nag ni ko Baye Talla waxee léegi ndax damay wax naan liyaat naa bu nekk dana am ñoo xam ne si bu demul ñoom lay yabal jëmmi Cheikh Ibrahima Fall Lamp tey mooy soldaaru ba mag bi moo tax ci ñun ñi ñëpp ci la ñu jaare kooku moo nu jàngal ak taalibe moo nu xamal ni ni toppe sunub sëriñ moo nu xamal ni ni jëriñoo ci sëriñ Touba kon yàlla nañu ko yàlla fayal kon bu ko defee Baye Talla xam naa nga ñaanañu ñu egg ci biir ak sëñ Assis mën a eggale yeneen kàddu yi noonu ngeen ko dégloo ci Serigne Talla Niang ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne si ni yëkkati na ko jëmale ko ci fii nga xam ne si ni fi leen ko fekk muy pàkk bu nu barkeel bii di pencum Ndar Fall nee naa la waxtu wu jot ci biir weeru koor bi ñu ñëw fi ànd ak xibaar 24 lépp rek jëm ci liggéey bi di gën koo taaral bu baax ñu ngi ñaanal ni ma ko waxee woon léegi ci commencement bi Serigne Mountakha moom Cheikh Mamadou Bassir mu yàgg fi loolu te wér yéen a jëm am ci liggéeyal sëñ Bamba mu def ko nam ko soobee di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb xalif général de Baye Fall yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye di ñaanal sunu Serigne sunu xarit sunu soppe Serigne Cheikh Bintou Fall moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko ba tey ñoom maa ngi nekkaat ak fii sama beneen jëwriñ muy Serigne Saliou Ndiaye bu ko defee moom tamit danañu mën a indil lenn ci cosaanul ndogu li bu ko defee nga mën koo baaxee ak lenn ci sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar mu baax mi nga xam ne si ni ñu ngi koy ñaanal yàlla ak yonent bi yàlla na gisanteek way juróom wu sell wa ci darajey Cheikh Ibrahima Fall kon sëñ Saliou ginnaaw boo nuyoo ba noppi rek nga indi laal ñu lenn ci taarixu ndogu yi ak liggéey bi. woo waa géej ak waa jéeri ji sëñ Tuubaa xool rek yàlla bari rek ñu nekk ci biir ñu nekk ci biti ñëpp mënu ñëw rek te xam ne liggéey bi moom liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall la bu daan bàyyikoo ci Cheikh Ibrahima jëm ci Serigne Touba
kenn ku nekk xam na ne ab Baay Faal li ko tàqalee ak kéefër mooy jëfee ndigal waaw ndax yow julli woo wóoroo nattoo asaka ajoo màkk baatum ndigal moo la tee doonub yéefar kon nag fu waaye nekk waaw sëñ Modou Ablaye wax na ko nekk na xel koom sëñ bi woote daal dina fu waaye ne yaa fa ba sa bopp fu waaye ne rek yaa fa ba sa bopp keroog woote boobu sax ba asamaan setee sëñ Modou daa yónnee wàcc sëñ Modou Ablaye daal ne Modou Ablaye kat war ngaa woote waat kat sa woote bi am na doole lool waaw nit ñi nag li ci ëpp dañuy xam ñii dañuy tay lu ñii dañuy def lu waaye kenn ku nekk xamee na la tax a toog sa kër ngay lekk di naan Cheikh Ibra Fall kon nag buum gi la takkeeg Cheikh Ibra foo mën a ne danga ko war a sàmm te doxal ko ndax kat moo lay jariñ sëñ Modou Ablaye Fall mi nga wax daana wax ne balaa ngeen maa xam ma wan leen gannaaw waaw toog na fii ci saal bi waxuma ko toog na fii ma toog nii mu ne ma saaliw ma ne ko faa mu ne ma balaa ngeen maa xam ma wan leen gannaaw lu mu bàyyoon fukk nag sëñ Cheikh Bintu def na ko ñeen fukk waaw def na ko ñeen fukk def na ko téeméer lu mu bàyyoon ci fukk rek sëñ Cheikh Bintu mi def na ko téeméer lu mu bàyyoon mu dib junni def na ko ñaar fukki junni ku xool kër gi démb xool kër gi tey xam ne yokku na te wàññiku te dootul wàññiku ba saa taxaw wasalaamaaleykum. jërëjëf sëñ Saliou xam naa fi ni daanale sunu kàddu rek nga wàcce waale fi sa kàddu lan nga nu mën a fàttali ci sa jàmbaar ja di sëñ Modou Ablaye ndogu yi bu masa am ak ni mu ko fonke woon ak ni mu ko daa yàkkamtee ne Sëriñ Tuubaa daa yàkkamtee weer wi di ñëw di ko tatagal yaa xayra day fi di ko tatagal ci yaasal bu saaraati bu demee ba ci sëñ Modou Ablaye Fall ak mbégte mi mu daa am ci ndogu yi lan nga nu ci mën a fàttali. waaw li ma leen di fàttali mooy sëriñ bi moom daana wax ne du ma taxan di lobb damay taxan taal xam nga lob ba waaw sëriñ bi daana wax ne man Modou Ablaye du ma taxan di lobb damay taxan taal sëriñ bi lu mas a am rek def na ko ci yoonu yàlla dara nag mas a desal dara man mii di wax ak yow daana fi indi ceeb bu bare nga naan lii mat na dundub at mu séddale lépp ma gàddu xootub saako lebi luñ sóor añ kon nag maa tuqaddimu wala fatiku min xayrin tajidu inda Llaahi wa xayru wax sama ajran foofu la newoon sëriñ bi bu masaana teel a yeew xamal na yor na 1 million wala 500 000 bu ubbee li muy njëkk a def mooy jënd paquet enveloppe toog fii di ko paqueté maye bu weer yi masaa taxawit lu fi mas a ñëw delloo na ko ci weer wi mësta denc dara mësta am dara mësta bëgg dara mësta soxla dara waaw moom daal nit la woon koo xam ne daal la ma ko woyante rek dama ko woyante dama ne jëfal na lislaam siggal na yoon wi mu ne su koo jam jëfal na yoon wi ma wax ne ku Cheikh Ibra Fall jur tudde na la doom mbaamu mooy la doomam Cheikh Modou du morom ma daan wax de na saaye sa mel la baatin ba mel moo am doole ma fuus la daa gàgganti ko moo bëri doole asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Serigne Saliou barakallah mel na ni leer na ci ñi nga xam ne si ni ñu ngi ñu topp di ñu seetaan amati na solo mbokk yi neewoon naa leen at ba jot ñu ñëw fii ci Ndar Fall kër sëñ pencum sëñ Modou Ablaye Fall Ndar mu baax mi yal na nu yàlla taas ci barkeem Serigne Saliou wax dëgg yàlla tey baaxee nga nu ci jëmm ju sell jooju yoo xamante si ni umpale woon nañ ko waaye dimbali nga nu dimbali tamit ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan Serigne Cheikh Bintou it ni nga ci wax léegi moom la waykat ba waxoon way juróom ba ni ko ginnaaw sunu baay xat demul siggil nga sa baay siggil nga sa doomi baay waaye loolu ñëw na ci sëñ Cheikh Bintou mu baax mii tab ga ca baayam ngor ga ca baayam ak taalibe ga nag ak bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall bëgg sëñ Modou Ablaye Fall lépp mi ngi ci sëñ Cheikh Bintou kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ak ay rakam di ñaanal sëñ Assis sunu sëriñ sunu xarit xam ne mooy sunu buntu ci kër gi di ñaanal sëriñ Cheikh Say Fall sunu xarit nga xam ne si ni ànd na ak moom dem Ndar ànd na ak moom dem Dakar fu ne ànd na fa ak moom dem moom it ñu ngi ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ca sàmm ko ci darajey sëriñ Touba kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu